asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi di ñu safoo ak di ñu seetaan ci seen YouTube ëttu xam-xam ci waxtaan wi nga xam ne ñoo ko seqoon ak yéen ci weeru koor wi ñu mujibaatu Ramadan tey ngi toll ci 22 épisode di leen jaajëfal bu baax ci teewle gi ak topp gi di ñaan suñ boroom lépp luñ fi wax mu néew ak mu bari mu dëng ak mu jub suñ boroom defal ñu ko ay tuyaab ak xeewal ci barke weeru koor wi di ñaan tamit suñu boroom mu dolli ñoo kàttan ak dolli suñu tawfeex ba at mu defal ñu ko ay at ñu koy teewee ci barke Seydina Muhammad tey ci ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ñu dolliwaat leen ci li nga xam ne mooy mujibaat yi mooy comme niñ ko faral di waxee rek ñuy def al ihsaan ilal muhtaajin rafetal jëmale ci ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ndax kenn ku ne xam na ne sarsi koor yi dafa diis lool te wari koor yi bari na te it doole tolloowut néew doole geet fi ne bari nañu xoj nañu lool ci li ëpp solo ci jamonoy tey mooy képp ku ko man ci li nga xam ne war na la mooy nga def al ihsaan ilal muhtaajin rafetal jëm ci ñi nga xam ne dañoo aajowoo ku leen dimbali ndax jamono fi ne da koo laaj kenn talatul kenn ba nga xam ne daanaka boo ci defee benn acte bu tuuti rek suñ boroom mën na la cee def loo xam ne mën na la cee defal loo xam ne dina kawe sa njott ndax nag dafa néew ci suñ jamonoy tey jii luñ ci bàyyi xel te dut bu néew la dut bu am solo la te dañ ko ñàkkal fayda ba mu ëpp mooy di xool di gëstu ñi nga xam ne danga leen a tane ndax léeg-léeg nga togg sax nag loo xam ne si ni bis bu set ñoo ngay togg aw yàpp te kañu dendal bu jotoon ci bis bu set mu am dépense bu mu ndogoo rek day sant yàlla kon bu ko defee ñu defaraat toogaay yi xoolaat suñ bopp gën a rafetalaat jëm ci ñi nga xam ne dañ ko yittewoo képp koo xam ne am nga ñaari dépense bisub tey nga xool ki nga xam ne amul benn nga jox ko sa benn te yow bis ba ca topp nga yaakaar ci suñ boroom rek te suñ jëmmi suñ boroom tax loolu tamit bokk na ci nga xam ne mujibaat Ramadan la dut bu gàtt la bu néew waaye bu am solo la ñu di ci bàyyi xel kon ñu ngi leen di jox dig daje suba ci waxtu wi incha allah